الحمد لله رب العالمين القائل في محكم كتابه اقرأ باسم ربك الذي خلق والصلاة والسلام على منبع العلوم والعرفان وعين الحكمة والتبيان سيدنا محمد وعلى آله وصحابته سبيل الهدى والرضوان ورضي الله عن سيدنا ووسيلتنا إلى ربنا قطب المكتوم وبرزق المختوم سيدنا أحمد بن محمد التجاني وعن خليفته سيدي وجدي قطب الجامع شيخي الحاج عمر بن علي وعن جميع خلفائه ومقدميه وتلاميذه وعن جميع أولياء الله رضا أبديا ورحم الله جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات بجاه سيد الوجود صلى الله عليه وسلم mbokk yi gannaaw bi sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngeen nuyoo jotaay bi yëpp di wax assalaamu aleykum kullikum bi sifatin xaasitin wa bi sifatin amma ñuy jubale nuyoo ci mbooloo bi yëpp kenn ku ne turam ak santam ñuy góor ñi jigéen ñi ak mag ñi ak ndaw ñi waaye di jagleel oustaz si Ahmad Tidiane di ko jagleel nuyu di ko ndokkel di ko sant di ko gërëm bu baax a baax a baax ci cër bi mu cëraluñu te yàlla rek a tax xat nañ lool waaye bi ñu ko waxee amul dara luñ ci teg lu dul nangu ko rek ndax am na loo xam ne kenn du la ko cëral la nga di ko ko delloo surtout loo xam ne dafa jëm ci xam-xam jëm ci njàng ak jàngale ndax ci loolu lañ judd ci lañ yaru ci lañ ñu yar ci la ñuy dund yi tamit ñu koy ñaanal yi tamit di wax ne kóllëre bi nga xam ne seen xol koy suñu wéy jur xam la kóllëre bu am doole muy kóllëre sëriñ ak taalibe kóllëre doom ak way juróom taxawaayam ci Seydi Basir rafet na lool waaye taxawaayam ci gannaaw mi rafet na lool ñu koy sant di ko ñaanal yàlla mu dimbali ko saytu ko xaar ko sàmm ko may ko ndam ci li mu nekk di jottali tamit nuyoo Cheikh Mouhamadoul Habib attallahu umrahu yal na fi yàgg lool te am jàmm ñu koy ñaan ci warmay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mun lay nuyu bu baax mun lay ndokkel mun lay ñaanal mun lay encouragé yi tamit ci lii ndax dëkk bi lii rek la laaj jàng ak jàngale ak gindi jaar yàlla yi ku jàngi ba ñëw nag di jàngale saalo wàcc na nee na nga gën a góorgóorlu xam ne mu sa bàyyi la sa sëriñ la ñu ngi lay ñaanal guddeeg bëccëg daara ji bëgg mu yokk lool bëgg na kaam yu bëri lool waaye bëgg na borom xam-xam yi dina bëri lool loolu nag bu ñëwee ñu wax la ko bu loolu passé ñu nuyu say mbokk say way jur say mag say xarit say gan ñu ngi leen di jégleel ñoom tamit nuyu bu baax a baax bu loolu passé nag ñu ngi ziyaare xadara bi di baal ñëpp xàq di baal ñëpp xàq di ñaanit ñëpp baal ñu xàq da leen ziyaare ci xat yi ñu jublu si di leen ndokkeel bu baax a baax di sàkku yi tamit ñëwee tamit ci ñoom ak mbaax ak yërmaane ak teddal ak teraanga ci liñ jublu nii di tam xale bu loolu passé li nga xam ne moo ñu fi dajale ñu war koy waxtaanee mooy ahamiyatul ilm fil islam ahamiyatul ilm rek lañu waxoon waaye man maa ci yokk rek fil islam bi ndax xam naa ne boobu moo ñu hittal ndax xam-xam ñëpp fi lañ ko fekk xam-xam josaan la lu yàgg la xam-xam moo jiitu mbindeef ndax melo la ci melo yàlla yi te yàlla mooy al alimu xam-xam tur la ci moom melo la ci moom kon moo fi jiitu mbindeef
waaye lu jiitu ci mi nekk yàlla bi muy bindi doomu aadama bu mu bindi rek bi lay bindi bi ngay ñëw xamoo dara waaye jox na la jumtukaay yoo xam ne mën nga ci amee xam-xam muy dégg ak gis ak xel su ko defee nag xam-xam yaatoo xam-xam googu nag xam-xam bu baaxan ca xam-xam bu bonan ci bi mu bindee aadama alayhi salaam daf ne wa allama aadama asmaa kullaha xamal naa aadama turi yëpp waaye loolu asmaa umu sama yaan la xam-xam la yoo xam ne lépp lu bindi mu am jëmm wax na aadama lu mu tudd ak la muy jëriñ loolu xam-xam boobu xam-xam bu am jëriñ la waaye boo ñëwee ba si jamono Suleymaan yuallimuuna naasa sihra xam-xam boobu xam-xam bu baax kon xam-xam ma am na boo xam ne leer la waaye am na boo xam ne lëndëm la waaye ñun bi ñu hitteel ci mawduu bii mooy xam-xam buy jëriñ moo ñu tax a jóg xam-xam boo xam ne xam-xamu islaam la boo xam ne day jëriñ doom aadama bi moo xam ci diinaam la moo xam ci àddinaam la xam-xam bi jëriñ doomu aadama la ci diinaam mu demee ni julli ak yim àndat yëpp ak lépp lu caaju mu demee ni laxaab suróor yi xam-xam bi nga xam ne xam-xamu àddina la xam-xamu médecine xam-xamu ñaw xam-xamu oto xam-xamu bay yooyu yëpp xam-xam la yoo xam ne dagan na ci islam ndax dana jëriñ doomu aadama ci dundam te islam nangu na ko su ko defee xam-xam ci boppam mooy fondement wu jaamu yàlla xam-xam ci boppam mel na ni maa ngi bëgg dugg ci njëriñam xam-xam buñ ko waxee mooy liy fondé jaamu yàlla ndax jaamu yàlla nit mënu koy def mukk te xamu la du lu ñuy def ci làmbatu du lu ñuy def ci sikki sàkk ci yëqin lañ koy teg kon xam-xam moo jiitu jaamu yàlla ndax yàlla moo yonent bi li njëkk wàcc ci wax yi mooy iqra xanaa kon mooy jàngal yaa ayyuhal mudassir qum fa anzir mooy waxal yaa ayyuhal muzammilu qumil layla mooy julli kon bala ngay wax wala ngay jëf da nga war a jàng ba xam boo jàngul xamula waroo wax waroo jëf da nga war a wut sa gémmiñ waaye jàngoo xamoo yaa gën a bëri wax ñëpp musiba rek ngay wax ak njuumte jàng moo jiitu jëf waaye moo jiitu wax kon xam-xam lu am njëriñ la kon mooy fondation jaamu yàlla waaye mooy fondation dundal doomu aadama xam-xam mooy leer gi nga xam ne mooy moom la génnee doomu aadama ci lëndëm ak réer dugal ko si leeru maarifa loolu xam-xam moo koy def xam-xam moo ñuy tegtal bañ mën a xaw ci jikko yoo xam ne dañ ko mën a dundee doomu aadama yi li ñoo maasirul axlaaq xam-xam mooy ci lañ ko mën a jëlee xam-xam mooy li nga xam ne moo ñuy musal ci lëndëm ak ci texe àddina dugal ci àddina ak ci àllaaxira lëndëm ak àddina ak lëndëm ak àllaaxira xam-xam rek moo ñu ci mën a musal ndax mooy hidaayatu bi nga xam ne yàlla dana ko def si jaam bi ba mën a diideel te yàlla nee na fa man tabia hudaaya wala yadillu wala yashqa waaw képp ku topp sama njub bi doo réer ci àddina waaye doo texe àddina ci àllaaxira ci xam-xam la jaam bi mën a xamee sabab yi nga xam ne ci la war a mën a jaar ba xam ngërmaaneel yàlla ci xam-xam lañ mën a xamee yoolab yàlla subhaanahu wa taala ci xam-xam it la jaam bi mën a muccee ci merub yàlla ak mbugalam ci xam-xam lañ mën a xamee it wujjoobi yaadi yi nga xam ne xam na ci diine al islam ya ca war wujjoobi lu dagan la lu xaraam la mandoo baat ya lu baaxaar ya makruhaat loolu yëpp ci xam-xam lañ ko mën a jëlee ak la lépp loo xam ne aju na ci diine muy jëflante yi nga xam ne doomu aadama yaa koy jëflante seen biir te kam jabar nekk njaay ak jënd ak wax ji yeeg lépp ci xam-xam lañ ko mën a jëriñ su ko defee kon jaamu yàlla ak xaqida bu wér ak jëflante doomu aadama yi yëpp dafay taxaw yàllal yëqiin lu ci taxaw ci sikki rek bu baax yëqiin boobu nag dara mënu ci taxaw lurut mu taxaw ci xam-xam fondation yëpp ci yëqiin lay am bu amul ci yëqiin ci xam-xam lay taxaw kon nag il faut ñu bàyyi xel xam-xam ne lu am importance la ci dundu doomu aadama waaye lu am importance la itamit ci dundu nit ki ak boppam ak diggante moom boromam
ci xam-xam lañ mën a diglante it lu baax, ci lañ mën a terewante it lu bon, ci xam-xam lañ mën a dénkante ci wàllu sharia, ci xam-xam rek la yàlla wax yonente bi ne ko ñaan ma dolli la ko, waaye waxut ko ñaan ma dolli la alal, waxul rabbi sidni ilman, du loolu la ko wax. waxal sa borom ne ko dolli ma xam-xam, waaye waxut ko na ma dolli alal, na ma dolli doom, na ma dolli ay jur, na ma dolli kër, déedéet xam-xam rek la wax. kon njëriñu xam-xam it feeñ ni foofu, moom rek la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sàkku ci yàlla mu dolli ko. kon nag xam-xam léppam yiw la, waaw kon lépp xam-xam rek yiw la, du lu nit mën a wax ci benn jotaay. nit mën na cee bind ay mu jaladaal yu bëree bëri, benn jotaay kenn mënu ci wax njëriñu xam-xam. kon xam-xam yi bëri xam-xam mooy li nga xam ne boo ko amee moom mooy wëttu boromam ba du dugg ci ñaay bi, waaye alal borom ma koy wëtt. alal boo ko yoree nelaw guddi sax doo ko def, doo am sago, doo am jàmm, yaa ngi ragal sàcc yi dugg sa kër, yaa ngi ragal sàcc yi daaji sa néeg, waaye xam-xam rek nga mën a am sago. kon xam-xam moo gën lépp, moo gën alal, lu gën alal rek gën la lépp. xam-xam mooy li nga xam ne boo koy dépensé bët bu set mu yokk. ku la gën a mën a jàngale, gën laa mën a joxe xam-xam moo la koy ëppale. waaye alal mooy li nga xam ne boo koy dépensé dafay jeex, day mujj jeex tàkk. teg fi 2 millions fii bët bu set nga génnee 10 000, ñaata fan rek ngay am doo fekk dara. xam-xam mooy lu xiw li nga xam ne, alal mooy li nga xam ne jullit bi dana ko am, yéeféer dana ko am, ku baax dana ko am, ku bon dina ko am, waaye xam-xam jullit bu baax dana ko am. xam-xam buy jëriñ nag moo tax ma réew mu taxaw xam-xam moo ko taxawal, réew mu dellu gannaaw ñàkk xam-xam moo ko dellu gannaaw. xeet wenn mënta dund ci lu duut xam-xam, xeet bu bëgg dund ci lu duut xam-xam ci lëndëm ngay dund ak ci sikki saak, te loolu yóbbu dara fenn. kon xam-xam il faut ñu jox ko gëddëm. xam-xam nag dafa am xam-xam boo xam ne xam-xamu farata la ci doomu aadama, fardu ayni la. doomu aadama dafa war a xam nu mu jaamoo yàlla, lépp luy xéwénal islaamam ak diinaam doomu aadama bi dafa ko war a xam. moo tax gune yi wax dëgg yàlla njàng naaw na yoon trop, parce que liñ fi discours bi ñu fi def rek dafa doy conférence. discours bi ñu def fii ci importance woy jur dafa doy rek conférence. ku ko déglu am nga loo yóbbaloo, te ay xale yu ndaw la. xam-xam fardu ayni li demee ni julli, génne asaka, woor, aji màkk, donc jullit bu nekk danga ko war a xam. ni ñooy jaamoo yàlla, ni ñu jëflante nit ñi, ni ñu yaroo, sulookiyaat yi, yooyu yëpp doomu aadama da ko war a, jullit bi da ko war a xam. waaye gam na boo xam ne xam-xam boo xam ne fardu kifaaya la, lu demee ni médecine. tey doom yi buñ nekkee ni kii na jàngi docteur, kii jàngi tëër, kii jàngi mbay, ku ne am loo jàngi, waaye kër gi yëpp nañ bay rek la ñoo jàng, loolu du doxalu dara. waaw bay rek la ñuy xam, kër googu moom duñu dem fenn, ci mbay rek la ñuy nekk. kër gi nga xam ne ñëpp médecine lañ, ñëpp docteur rek lañ, waaw xanaa ku feebar rek faj sa morom. waaw loolu du yóbbu avancement àddina. ñii dañuy def lii, ñii def lii. léegi ñi jàng médecine nag, man mi jàng leneen ñoo may wuutu foofu, waaye bu ñëpp toogee kenn jàngul médecine, kenn jàngul mbay, ñun ñëpp dañu am problème, parce que dara du dox. kenn jàngul ñaw, kenn jàngul oto, ñun ñëpp dañu am problème. mais nag na am ñoo xam ne lii lañ jàngi wuutu ci ñële, loolu mooy fardu kifaaya. loolu xam-xam boobu loolu lay jëriñ. waaye ñaari xam-xam yooyu yëpp nag islam soxla na ko, diine soxla na ko, addina bi soxla na ko, ndax addina li koy doxal mooy tax sa diine yow nga mën koy pratiquer normal. kon xam-xam buy jëriñ am na solo trop. xam-xam yooyu nag ñu wax fi ak njëriñ yooyu, loolu moo tax xeet wi ci boppam jamono june ñu hitoo boromi xam-xam ak xam-xam. moo tax xeet wi place buñu mënta nekk dañuy bëgg kuy jàng di jàngale, dañ koy bëgg, parce que lii njëriñ la, mooy doxal lépp. moo tax islam ci boppam di ñaax
julit bi pour mu saako ji xam-xam saako xam-xam li mën turuñ ko rek ci ndaw waxuñ ne gune rek a war a jàng mag dafa war a jàng du nit doomu aadama fekk mu ngi dund rek dafa war a jàng mag bu xamul dafa war a dem jàng comme gune waaw boo xamee nag dem jàngale ji loolu mooy doxal lépp su ko defee kon islam loolu tax mu ñaax xam-xam islam loolu tax mu encouragé xam-xam jox ko wàccuwaay bu rëy te kawe wàccuwaay bu rëy te kawe boobu nag mooy lan mooy daf ko lënkale ak waxyu xam-xam yàlla daf ko lënkale ak waxyu lan mooy daf ko lënkale ak waxyu bi njëkk wàcc si yonent bi muy alquran baatu iqra la jàngal googu ñu wax yonent bi moo tax jàng dafa dokk farata jàng farata bu rëy la jàng ak sàkku xam-xam li njëkk wàcc si alquran muy iqra bismi rabbika alladi xalaqal insana min alaq iqra wa rabbuka al-akram alladi allama bil qalam allamal insana ma lam ya'lam damal jàngal la ko wax firu amrin alqiraa nag hiya miftaahul ulum xam-xam bu nekkee ne buntu la caabi ji mooy jàng ku jàng rek mën ngay xam waaye ku jàngu doo xam dara su ko defee nag kon islam encouragé na jàng jox na jàng wàccuwaayam jox na xam-xam it wàccuwaayam loolu li ñuy tegtale jàngal googu mu wax ko li muy tegtale mooy màggaayu xam-xam ak màggaayu mbiru xam-xam ci dund ak doomu aadama li muy tegtale it mooy tedd ak jàng ak tedd ak mbiru xam-xam ndax baat bi njëkk a wàcc ci waxuñu xam-xam la tegtale ak jàng te noonu naa la ci gannaaw doomu aadama bi mu juddoo rek dafa ànd ak adduwaat yi nga xam ne dafa ñëw pour doomu aadama mën a jàng lu la xam wallahu axrajakum min butuuni ummaatikum laa taxlamuuna shay'an yàlla loolu la wax man kat maa leen génnee ci seen biiri yaay yi ngeen génn xaala kawnikum nag laa taxlamuuna shay'an xaal la jumla yàlla jumla boobu moom fa boobu lëkkee la sifa mu ne wallahu axrajakum min butuuni ummaatikum laa taxlamuuna shay'an bi ma leen di génnee seen biiri yaay yi yéen a ngi ànd ak ñàkk xam waaye nag wa jaala lakum sama wal absaara wal afidata laalakum tashkurun benn génn nag jox naa leen jumtukaay yoo xam ne pour ngeen mën a xam la bi si njëkk mooy nopp laa leen defal dafa leen ay bët nopp pour dégg la bu ñu waxee nga dégg bët bu ñu la wanee nga xool waaye wal afida ak xol bi jàpp lu tax laalakum tashkurun ndax bu ngeen jàngee ba xam sant yàlla xam-xam kon doomu aadama dafa judduwaale adawaatul ulum jumtukaay yi ngi joxe xam-xam doomu aadama yëpp ko judduwaale kon nag ku réer rek da nga jàngut waaye yàlla jox na la jumtukaay yi ngay mën a xamee loolu moo feeñ foofu léegi nag jumtukaay yooyu bi ñu la ko joxee nag xanaa jumtukaay yooyu moo lay xamal ne kon jàng farata la moo tax yonent bi ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin su ko defee foofu ci la ñuy duggee ci li ñuy wax fadilatu taallum waaw yonent bi nee na kon nag sàkku xam-xam farata la ci jullit bu góor bi ak jullit bu jigéen bi loolu yëpp dajee na ci jotaay bi tey yàlla wax benn aaya ca mu ne walawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyattafaqahu fi diin wa liyunziru qawmahum izaa raja'uu ilayhim la'allahum yaxdaruun aaya bi dafa boole taallum ak taxlim aaya bi walawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyattafaqahu fi diin loolu mooy jàng wala yunziruu qawmahum izaa raja'uu ilayhim la'allahum yaxdaruun loolu mooy jàngale ñaar yooyu la aaya bi boole kon kuréel bu ne war na xam ñu ci seppi ñu dem jàngi waaye buñ jàngee ba ñëw nag nañ jàngale ñen ci seppi nag ñuy jàng diine bu ñëwee ñëw dañ jàngi nañ ko jàngale kon xanaa yàlla ba tey mu ñëw wax ñu dañ jàngi te jàng mi buñ koy yemale suñu kër baay yi buñ koy yemale suñu dëkk
waaye foo ko mën a wutee ci xam-xam rek mën nga dem wut fa xam-xam moo tax yonent bi ne man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salaka Allahu fihi tariqan ila janna képp ku sóobu yoon woo xam ne danga ko sóobu pour sàkku ci xam-xam yàlla dana la jàppalal yoon woo xam ne jëm na àjjana kon jàng am na solo képp ku si ne rek yaa ngi jihaad boo dee ci diir boobu àjjana nga jëm te it yaa ngi dox waaye yaa ngi dox jëm àjjana ndax sabab yi laa yóbbu àjjana ci nga nekk ba tey mu ngi ñaax pour ñu jàng mu ne fas'alu ahla dikri in kuntum laa ta'lamuun loolu jàngal damal jàng lay digle ba léegi loo xamul laaj ko ñu xam mooy jàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxati ne la ta'du fa ta'allam baaban min al-ilmi xayrun min an tusalliya mi'ata rakaatin mu ne nga xëy jàng benn buntu ci xam-xam moo gën nga julli juney rakk ci naafila est-ce que nañ déglu bu baax loolu lu am solo la xëy rek ñu jàngale benn buntu xam-xam moo xam buntu njàpp la moo xam buntu njaay la moo xam buntu takkam sëy la lu mu mënta do rek nga jàng ko xam ko moo gën nga dem di julli nga jàpp julli téeméeri rakk mu ngi mel ni yow kon mi dem jàngi ki ne ci kër gi de naafila rakk yaa ko yoon di naafila téeméeri rakk yow mu romb ko fi dem jàng benn buntu xam-xam yaa ko yoon ndax téeméeri rakk dafa julli kon jàng baax na mu ngi dellooti ne baabun min al ilmi yata'allamuhu rajulu xayrun lahu min ad-dunya wa ma fiha benn buntu xam-xam nga jàng ko ba xam ko moo gën àddina ak li ci biir àddina li ci biir bëri na de àddina teraanga yëpp ci biir waaye nga xam benn buntu ci xam-xam rek yonent bi nee na moo gën foofu yoon àddina ak li ci biir mu dellooti ne utlubul ilma walaw bi siin sàkku leen xam-xam donte da ngeen di dem ba siin boobu fi mu ne ak siin ñaata junne kilomètre moom wax bu loolu rek pour rek xamal na ne xam-xam dëkkut ci benn place te duñ ko sàkkoo ci benn place ku koy sàkku foo ko dégg rek na la jaral nga dem ko dooru majlisi aalimin afdalu min salaati alfi rakaatin mu ne nga teew ci jotaayam xam borom xam-xam di déglu moo gën julli juney rakk wa iyaadati alfi maridin moo gën tamit seeti juney nit koo ëpp xam nga seeti ku feebar am na yoon waaye nga seeti juney ku feebar toog ci jotaayu borom xam-xam di ko déglu moo ëpp yoon wa suudi alfi janaasatin ak it nga fekkee juney niiw juney niiw yoo xam nga fekkee nga liñ ci war a def yépp la ci na ci yoon kenn xamul nu même benn janaasa léegi na nga fekkee ci junne loolu yëpp teewee place xam-xam moo ko gën comme liñ def nii kon amul pertement yàlla dañu koy fay ndax yonent bi moo ko wax te yonent bi wa maa yantiqu anil hawaa lu wax dara lu xam ne dëgg la du ma day bànnee ko ba kanam am na ko laaj ne ko ndax loolu jàng alquran ci la bokk mu ko alquran mooy xam-xam moo tax mu daan wax ne kun aaliman aw mutaaliman aw mustamihan waaye wala takuni rabia ka taxalu na nga nekk borom xam-xam wala ngay jàng wala ngay déglu doomu aadama bi ñett yi la war a def bu nee xamoo damal jàngi bu nee jàngu la bu ñuy wax xam-xam nga déglu waaye mu ne bul nekk ñeenteel bi mukk daxalaku ñeenteel moom boo ko doy rek alaku nga mooy ki bañ xam-xam xam-xam ku ko bañ rek alaku nga ndax doo ko am kon xam-xam njëriñ li bëri na Muaz ibnu Jabal yonent bi daf ko wax bis na ko damal jàng dam leen jàng leen dam leen sàkku ci xam-xam ta'allamu ilma fa inna ta'allumu lillahi hasanatun jàngi leen xam-xam ndax jàngam xam-xam xiiw rek ci ne te njàng mi ci boppam sàbbal yàlla la
maanaam ki toog di sàbbal naan allahu akbar laa ilaha illallah kooku yow mi dem di jàng am nga yool bu tollu noonu ndax dara jaay kuy sàbbal lañ lay jox. mu delloote ne gëstu xam-xam ci boppam jihaad la ki takk xare jël jaasim di jihaad pour islam yëkkateku yow mi dem di sàkku ji xam-xam am nga daraja boobu. mu delloote ne sàkku xam-xam jaamu yàlla la waaye jàngale yi tamit sarax la génnee xam-xam moom it jaamu yàlla la. kon daal xam-xam li ci ne ci yiw kenn mënu koy dajal dañuy wax rek liñ ci mën a wax li ci des ñu bàyyi ko waaye xam-xam daal yiw la woo xam ne jàng ma ak xam nga ak jàngale ba yépp yiw rek ci ne. moo tax Luqmaan waxoon doom ji ne ko jaalisil ulamaa wa saahibhum bi rukbatayka fa inna laa yuxyil quluuba bi nuuril hikmati kama yuxyil arda bi maa sama. Luqmaan dafa wax doom ji ne ko dal toog ak boromi xam-xam bu toog ak ku réer mu ndax boo toogee ku réer bu yàggee mu wàll la boo réeru te dof. mu ne ko da rëjloo ak borom xam-xam yi di gappare ko seen roñ da leen déglu ndax jotaay borom xam-xam dafay dundal xol comme ni nga xam ne asamaan mu ngi ndoxu asamaan si mu ngi koy dundalee suuf kon jotaay borom xam-xam riis na am na njëriñ. beneen borom xam-xam wax ne majlisu ilmin yukaffiru sab'ina majlisan min majalisi lahwi. mu ne jotaayu xam-xam dana faar bàkkaaru juróom-ñaar fukki jotaay ci jotaayi caaxaan. tey jotaay bi ñu am benn jotaay la juróom-ñaar fukki jotaay yoo xam ne dañ fay misik wala ñu fay def loo xam ne du xam-xam bàkkaar yooyu yëpp boo ko dajale woon ñëw toog ci benn jotaay bi mu faar bàkkaar yooyu. ma waxaat ko wala leer na kon baax waaw boo defee juróom-ñaar fukki jotaay yoo xam ne jotaayi caaxaan la nga rëcc rek def benn boo xam ne benn jotaayu xam-xam la yàlla dana ko faaree bàkkaari jotaay yi. loolu moom benn borom xam-xam bu ñu wax moo ko wax. xam-xam nag buñ ko waxee duul ne koo dégg rek da ngay dem sàkku ci moom xam-xam déedéet dafa am ñoo xam ne xam-xam yi seen xam-xam du jëriñ am ñoo xam ne seen xam-xam dañ ci def worel maanaam dañ koy nëbb lu bëri duñ la ko jàngal ñu laa jàngali buñ la war a wax fukk wax la benn sa njëriñ loolu lépp xam-xam moo tax baaxul. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu waxoon ne laa tajlisu inda kulli aalimin bu mu do rek fu ngeen dégg na xam na rek ngeen dem ci moom foofu mu leen di jàngal di leen jàngee ci ñi nga xam ne dañ lay génnee ci juróom yóbbu la ci juróom ñi nga xam ne bu la jàngalee dañ la génnee ci sikki yóbbu la ci lu wér génnee la ci ngistan yóbbu la ci sellal génnee la ci xememteef yóbbu la ci ragal yàlla génnee la ci rëy yóbbu la ci suufe génnee la ci nooneel yóbbu la ci ndénkaane laa biir. loolu mooy ñooñu ci lañ war a jëlee xam-xam. xam-xam nag leer la goo xam ne ku koy sàkku da nga war a xam noo meloo war nga oyof war nga ubbi sa dënn war nga bàyyi mooy yàlla su ne bëgg nga koy am laa wax nag ndax képp koo xam ne yaa ngi sàkku xam-xam di toroxlu danga ko xam waaye yonent bi nee na kuy sàkku xam-xam te toroxlu doo xam xam-xam. imam Shafii am na ñu ne dafa ku naqadi woon xel la bi muy jàng waaye fu mu dem rek ñu koy bindal kiis lu ne benn bis mu dajeeg benn kilifa du ñëw Wakiya mu tawatal ko ne ko man nag ku naqadi xel laa man daal mënumaa xam dara lu ma jàng bala maa yegg kër ga fàtte ko lu ma mokkal fàtte ko li may reeree sax bu ma xëyee mënuma la koy nekk waaw mu ne ko nag boo bëggee am xam-xam da ngay bàyyi mooy yàlla mu ne shakawtu ila Wakiya suu fahmi fa arsadani ila tarkil maasi fa axbarani bi anna al ilma nuuran bi anna al ilma nuurun waaye wa nuuru laahi laa yuhdaa li haasi
mu ne ko dama jàmbatal ku ñëw wëccee ma jàmbatal ne man ku naqade woon xel laa waaye nag mu jubal ma ne ma na nga bañ moy ndax xam-xam leer la te leeru yàlla duñ ko def ci kuy moy kon nag ñi nga xam ne ñooy sàkku xam-xam di jàng am na nuñ war a meloo ñoom it loolu nag dama koy jëlee ci waxi nasiha maasinul axwaar affaire bi nga xam ne Alaaji Omar na taalif na ko taalif ko ci jàng ak jàngale ak yar ak diggante sëriñ ak taalibe daf ci am lu mu ci cité ci noo xam ne melokaan la boo xam ne kuy jàng noonu nga mën a mel benn mu ngi dalee ci insaatoo rusdun la dal maqaali kiy jàng laay wax ne ko déglu ki lay jàngal kooku rusdun jub la insaatoo rusdun la dal maqaali kooku njub la waaye wër diddu min jumlati dalaali maanaam sobote ki lay jàngal wala muy wax nga koy sobote ci suuf loolu réer la mu ne boo ko dégloon a jàng ba nga xam ne xam nga li nga jàng bul dem rek teg téere bi waaye nanga ko nafar waraa jaan tafahuman bila jafa wa in fahimta faraa fal yaqtaqifa na nga nafar pour dégg li nga jàng waaye bul nafar pour becc ngal ki jàng laay wax di nafar pour xam li nga jàng ëllëg nga mën koo jàngale waaye bul nafar pour becc ngal nga xam ne koo xam ne mu ngi jàng di nafar waaye dara taxut lu bu xëyee bu sëñ bi waxee mën a ko du nii nële la wala bu fekkee kuy wax ci xam-xam mu weddi ko ne ko nële la te xam-xam yaatu na nit mën na wax fekkee yow li wax xañ na xamuloo ko wala nga ëpp ko xam-xam waaye terewul rek moom mu ngi jëriñu ndax noppi gi rek moo bon waaye mu ne ko boo demee ba nafar ba dégg nag fal taqifaa na nga xeñtu li nga jàng maanaam na nga ko jëfee mu ne mu delloo te wal takkuran aaridal jawaaba li annoo lubsu naa la sawa mu ne ko it na nga bàyyi di gaaral tontu yaa ngi laaj sëriñ bi mu laay tontu nga buur gaaral ko wan ko ne yow sax maa la ko gën a xam wala nit laaj ko muy tontu nga njëkkalante tontu ba mu ne loolu dafay indi lubsu ala sawa day tax lim bëggoon a xam ak lim bëggoon a xawale yoon dafay lënt mu ne te loolu wa annoo min jumlati taawuni dafa bokk ci doye dal doomu aadama te doomu aadama kenn waru koy doye dal ndax yàlla teddal na ko ba pare ki yàlla teddal nag boo ko bëgg a doye dal yow danga am sikki moo tax doomu aadama kenn waru koy doye dal mu ne nag maalam turit ifaadatu taawuni feek namoo ca nag dimbale comme mu gàtt wala mu jamaj wala mu juum loolu da nga koy dimbale waaye def ko nag pour weddi moo tax moo baaxul mu dellooti ne laa tantazir baliyatan lil aalimi booy jàng ci nit ki bul xool ci moom lu suufe mooy lu ràpp loo xam ne jagut waddoo lowoo durus di wal makaarim yaa ngi ci kër sëriñ bi di jàng waaye boo génnee ci mbedd sama sëriñ day jubut moom day ñetti jabar la yore waaye kenn la yore wala ñaar la yore waaye kenn ki la àndal maanaam sikki ca la ca kër gi yépp boo xëyee wax ko ci mbedd mi loolu doy dal sa sëriñ ak suufel ko wala melokaan wi mu xamee suufel lool tax nga doye dal ko fonkoo ko loolu benn taalibe waru koy def sëriñam sëriñ daal duñ ko toroxal waaye sëriñ boo gisee ci moom luy niru jeng bu ko nettali waaye ñaanal ko njub loolu la sëriñ moom na wax moo tax mu ne wala to a xisu bi bax di zallali yenn rëcc-rëcc yi bu ko jàppee nit rek la xam-xam loo ko xam-xam nit rek nga léegi-léeg nga juum léegi-léeg nga def yoo xam ne dafa suufi waaye wa xasi sa nees matan li birusul na nga ko jagleel muccut yónnente yi ndax alxulamaawu warasatul anbiya ñoom ñoo doon yónnente yi am na fu mu sa waxee sax ba ne waaye nag bi sarti xasiyatin nag waaw ci sartaay ragal yàlla waaye borom xam-xam bu ragalul yàlla boo koo ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo doon yónnente yi mu ne yentafoo taalibu bil madloobi bi qadri rafi soyqi bil qulubi doom a taaliba bu ne fi nga teg sa sëriñ rek daraja jooju boo liggéey moom la laa yàlla defal boo amee yow it ay taalibi kon foofu la ñuy yem ci li jëm ci wàllu jàng xam-xam boo jàng
xam-xam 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 jàng ko ak kiy jàngale ñoom ñoo ko séq maanaam kiy jàng ak kiy jàngale ñoom ñoo séq xam-xam lañ séq mooy xam-xam moo tax buñ waxee ngëneeli jàng ak kiy jàng dañ waxit ngëneelal borom xam-xam moom muy jàngale moo tax yàlla ne wali yundiroo qawmahum iza rajoo ilayhim laalum yaxsiruun mooy jàngale jàng nga ba ñëw la nga jàng nga indi ko nag pour yow it man koo jàngale comme Oustaz Cheikh dem na saako xam-xam ba ñëw fi mu dëkkoon fi mu cosaanam mu dajale def daara te jàngale loolu yàlla moo ko digle yàlla moo la digaloon nga jàngi na génnal jàngi nga ñëw moo la digalaat nga jàngale kon lim ne nii dara gënu ko doo farata te wutu na ci ñag ñu bëree bëri ndax lii bu taxawutoon fii nit ñi di tëri alquran di ko mokkal sëñ bi dara gënu ko jag na ci ku ne waaye ki nga xam ne nag yàlla dugal na ko ca nag ba mu réussir ko kooku ñëpp war nañ ko ñaanal ak réussite ndax xiiwu dëkk bi la xiiwu julli ni ñëpp la moom moo ko fondé waaye Daaru Salaam la ñuy wax dégg nga kon nag yal nañu ko yàlla fayal yal na ci am ndam waaw bi jaay Seydou Diop su ko defee ñi nga xam ne ñooy jàngale yonent bi nee na li yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min ad-dunya wa ma fiha mu ne yàlla gindi ci yow benn nit ba mu baax rek moo gën a àddina li ci biiram formé benn nit ba mu baax moo gën a àddina ak li ci biiram fii ñaata gune ñoo fi taxaw léegi nett li fi aya alquran nett li fi hadis lu jëm ci xuququl walidayni ñaata xale lañ matuñ juróom benn te kenn rek la yàlla la yónnente bi wax nga jubal kenn ku yàlla dimbale ba nga mën kenn nit mën a jubee ci yow loolu xiw woowu moo gën àddina ak li ci biiram loolu sant yàlla la lii rek doy na lii rek doy na boo ci amul dara sax baax na man taallama baaban min al ilmi li yuallima naasa uxtiya sawaaba sabina siddiqan yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na nga jàng benn buntu ci xam-xam jàngale ko da nga am yoolab juróom-ñaar fukki siddiq dafa am ñu caay toll maqaama la ci maqaamay wali yi maqaamam siddiq mariama jotoon na ko te jigéen sax daf koy am maqaama moom nag seen yool ñoom juróom-ñaar fukki yooyu nga jàng benn buntu xam-xam dem jàngale ko rek am nga yool bu toll noonu njëriñal kiy jàngale ak yiw wi ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax benn bis ne ala xulafaa yi rahmatullahi ala xulafaa yi rahmatullahi saaba yi ne ko mu ne ñi nga xam ne sama xalifa lañ ñooñu yal na yërmaane yàlla nekk si ñoom saaba yi ne ko yow ñan ñooy sa xalifa mu ne leen sama xalifa yi allazina yu'minuna bi sunnati wa yuallimunaha ibadallah mooy ñi nga xam ne ñu ngi dundal sama sunna si da ko jàngal jaami yàlla yi nee na ñoonu tamit nee na ñoo ñoo ma wuutu ñoom ñoonu tamit waxul ñi ko wuutu ay buur lañ de waaye ñi ko wuutu borom xam-xam lañ waaye ñi ko wuutu yi jàngkat yàlla lañ biñ ko laajee dafa wax ne mooy ñi dundal sama sunna ba pare di jàngale sama sunna di ko jàngal jaamu yàlla yi ñooy sama xalifa ñooñu la wax ne ñooy xalifa bokk na si ngëneel yi nga xam ne jàngalekat dina ko am ak dayoo ba ak rëyaay ba yonente bi nee na yuusanu mi daadu olamaa yi wa dima sooda yowmal qiyaam nee na daxaa yi borom xam-xam yi ak deret ñi sëy yowmal qiyaam ñooy tolloo daraja maanaam kiñ jëm ci xare seetal xare Badar ni mu toll alla ci yàlla wax yëpp li ci yonente bi wax ña ca dee nekk sëy deret jooy tuuru moom lay nattale ak daa ji nga xam ne borom xam-xam yaa ngi koy bindee ñoo tolloo dayoo waaw loolu sëñ bi jàngale amul lum jarul waaw xanaa ñàkk jor rek waaw amul lum jarul waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne mawtu alfi abidin qaa'imi leyli saa'imi naar ahwanu min mawti aalimin basirin bi halalillahi wa haramihi
nee na junne borom xam-xam yu junne borom jaamukatu yàlla yu dee junne benn borom xam-xam bu dee ko ëpp doole benn borom xam-xam bu dee moo ko ëpp doole junne yi jaamukatu yàlla dee moo gën a doye di benn borom xam-xam bu dee ku am na garaat borom xam-xam am na garaat mu delloo te ne la mawtu qabilatin ay saru min mawti aalimin famille lëmm dee moo gën benn borom xam-xam bu dee seetal famille lëmm dee loolu ni méttee waaye mu ne benn borom xam-xam bu dee moo ko gën a métti ci diina lim foofu la ñàkk diina borom xam-xam mooy dem rek mu ñàkk su ko defee kon borom xam-xam am na wàccuwaay bu rëy yarfayi laahu alladina amano minkum walladina utul ilma darajatin ibnu abbas daf ñu ko firil mu ne lil ulamai darajatun fawqal muminina bi sab'a daraja ma bayna darajatayni masiru xamsa am ibnu abbas nee na aaya boobu li ci yàlla jublu mooy darajaay borom xam-xam yi ñoo gën a kawe darajaay ñi gëm yàlla ci juróom-ñaar téeméeri daraja te daraja yooyu mu gën koy kawe diggante daraja dina ak morom ka doxu juróomi téeméeri at la doxu juróomi téeméeri at loolu ñaata kilomètre la daraja dina ak morom ka doxu juróomi la te diggante daraja dina te juróom-ñaar fukki daraja juróom-ñaar téeméeri daraja la loolu aay boobu di tekki te borom xam-xam yi yonent bi nee na ñi nekk ci asamaan yi di malaaka yi dañuy jéggalul borom xam-xam yi waaye ñi nekk ci suuf it da nit ñu baax ñëpp dañuy jéggalul borom xam-xam yi kon borom xam-xam kenn mënu ko jot moo tax yàlla ne waxu yonent bi ne ko qul hal yastawi alladina ya'lamuuna walladina laa ya'lamuun ndax ñooñu mën nañoo yemoo ki xam ak ki xamul ndax mën nañoo yemoo mënuñu yemoo ki xam yàlla jox na ko teraanga waaye ki xamul yàlla defal ko dara kon nag loolu mooy njëriñ ñi ki nga xam ne moom dafa xam di jàngale su ko defee nag xam-xam boobu ki ko xam di ko jàngale buñ ca dafa wor mooy dugal ca lu ca bokk wala nëpp ca lu ca bokk nit ki boo ko jàngal yéene ko mu xam ndax boo liggéey ni nga ko formé mu mën koy formé moo tax sama maam ne wa am tiril wuluuma yaa faqiha li wajhi mawlaaka takku wujjiha wa am tiril wuluuma na nga taw xam-xam mooy na nga joxe xam-xam yaa faqiha yow ki jàng nga def ko nag li wajhi mawlaaka ngir sàkku ci ngërmaane yàlla boo ko defee de takku da nga nekk wujjihan da ko am daraja xam-xam boo ko jàngale te yàlla tax foog nit ñi dañ la warmaal foog nit ñi dañ la jox daraja foog nit ñi dañ la rus foog nit ñi dañ la màggal ndax loolu mënta ñàkk waaye nag kii jàngale yi tamit bum nëbb xam-xam bi bum ca war mu ne tuallimu naasa bila xuróori xaw fa li jaam naari wa sukóori alaa yo wan nee na yow na nga jàngale waaye bul ware ci njàngale ma nga def ko nag pour ragal laab yi nga xam ne dañ ko laab safara loolu yonente bi moo ne man katama ilman aljamahu laahu yawmal qiyaamati bi li jaamin mina naar képp koo xam ne yaa ngi jàngale dina ba xam-xam yàlla dana la laab te laabi safara yi kon nag daanaka waaw kay jërëjëf kon nag li ci bëgg wax yépp xaju ci jotaay bi waaye loolu liñ ci jukki loolu ndax wax naa leen ci commencement ne leen xam-xam kenn mënu cee wax benn jotaay waaw fii ba suba boo doon wax du jeex keneen nit bu ñëwoon jël micro bi wax loo xam ne waxuma ko kon nag dañ cee am fuñ cee yem rek ba tey kiy jàngale buñ jàngal nit ki lu lënt loo xamut xamoo ko ñëw nit ki ne la tëralal ma téere nga bëgg koy tëral téere boo xam ne yow mosoo ko jàng bëgg cee nat rek ak def ci sa xel loolu baaxul moo tax mu ne wal tatrukana shubatan ya aalimu nasru riwayati lu makaarim wal tatlu bana riwayata tahqiqi bila taassufin wala taxriq
mu ne lépp loo xam ne lu lënt la boo ci yeggee ne ko fa ñu xamoo ko xawma ko rek waaw xawma ko daal sëñ bi ci xam-xam la ko waaye lu ne kenn mënu ko xam te it booy solo na nga solo riwaayatu tasxiix maanaam li nga wax na am lu wér man de bi maa wax dama ne yónnente bi nee na képp lu ma fi wax dama naan diw waxuma fi sama waxi bopp parce que man amu xam-xam man xaw ma dara damay jàng rek ba léegi damay jàng guddi jàng bëccëg waaye nag sañ naa nag jëlee ci nit nag di diwoo ko wax man bi toogee ba léegi dama naan leen diwoo wax naa nga waaye man waxuma fi sama waxi bopp damay nettali rek riwaayatu tasxiix boobu nag nga def ko bilaa taasubin wala taxriib bu ci wàññi waaye bu ci yokk ndax am na iftira baaxul bu ko la yéem rek tàng wax a ba saaga gaañ donc kenn waru koo nangu dara jaru ko ci àddina mu delloo te ne léegi janaabaka maa insaaf kon la waxoon ci kii jàng mu ko wax ci kii jàngale mu ne yow miy jàngale na nga nooyal sa wet yi ba nga xam ne ñi lay jàngal dañ la ñeme waaye nga def ko nag ci fulla nooyal sa bopp bi ba ku jóg rek yéeg sa kaw loolu tax da ngay jàngale mais tarbiya woo nga def ko nag li jula saalillahi ngir ñi nga xam ne ñu ngi toog ci yow te yàlla tax maal ak daa fi ànd ak ñëwét kuy jàngale da nga war a yërëmi te it wa sabitan li rabbina jawaaba li saailin muraajan sawaaba na nga saxalit ku lay laaj la nga ko tontu no wér kaat ndax bu delloo yóbbu njub loolu mu ngi koy digal borom xam-xam sëñ bi bàyyiwul dara mu ne ndax borom ngëneel yi ci bokk na ci ngëneelam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne borom xam yàlla borom xam-xam daraja moo ko darajaay koo xam ne day jaamu yàlla yàlla mu ngi mel ni ni ma gënee ki gën a suufe ci yéen yonent bi ki gën a suufe ci yéen ku gënee am na doole de mu ne noonu nag la borom xam-xam gënee jaamu ko fi yàlla noonu la ko ëppee daraja ok jërëjëf Dramé mu ne moo tax soo maam ne wa mislu xaalimi la dal mawaakibi ka xabarin badamaal kawaakibi maanaam borom xam-xam ni mel ci nit ñi mu ngi mel ni weer mel ci biddiw yi tey guddi bu weer wi ne tëll moom rek ngay gis biddiw yi doo ko gis mu ne borom xam-xam noonu la mel ci mbooloo bu duggee ci mbooloo daraja ji yëpp la ko yóbbu te it bokk na ci ngëneelam wa yaxfirullahu dunuba aalimin wa baxdu yaxfiru sunuba saalimin nee na yàlla balay baal benn jullit day baal borom xam-xam yi ba pare lu tax li annahu yuhibu illahu ndax yàlla kat dafa bëgg borom xam-xam wa annahu safiyahu awaaw ndax borom xam-xam mooy tànneefu yàlla bi nga xam ne dafa tàpp ci moom kon nag njëriñu xam-xam xam-xama ngi noonu importance yi bëri na njëriñ yi bëri na jàng ngi noonu importance yi bëri na njëriñ yi bëri na xam borom xam-xam ñi ko am njëriñ yi bëri na njëriñ ak borom xam-xam lu am solo la islam liñ ci wax bëri na boo demee ci téere yi da nga ko ci fekk ñi ëpp ci liñ bind ci xam-xam boo demee lu bëri bind nañ am na ci yoo xam ne sax boo gisee doo ko ñemee nettali ci njëriñu xam-xam kon nag képp ku taxawaay boobu war nañ laa amel cant war nañ laa amel gërëm kon nag Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane ñu ngi lay sant di la gërëm wax naa la léegi ne nag bi may ñëw jaar naa ci sëñ bi baat yooyu yëpp moo ma ko waxoon ne naa la ko wax nim la sante na la njaboot bi yëpp sant yi ndax njaboot rek ñoo fi ne ñi fi ne ñëpp njabootam ne bu ñuy jàng ñëpp njabootam ne dëkk bi ñëpp njabootam ne kon moom bu sante rek mel ni dëkk bi sant nañ ñu li ñu wax rek ñi nga xam ne ñooy parents élèves yi taalibe yi góorgóorlu ndax lii yombut bàyyi sa yitte nit ñi di doxi seen yitte di am dara yow nga toog ruudu rek ne man damay jàngale nekk ci guddi nekk ci bëccëg soxlawoo dara loolu neexut a fay de luñ la joxit neexut a fay parce que nit ki mënta dund te da amul dara loolu mënul nekk kon nag nañ parents yi nañ gën a góorgóorlu waaye ñi ne si dëkk bi te am ndimbal am dara nañ góorgóorlu sotti ko ci daara yi fi mu ne sax daara yi laay wax ndax du benn ay daara lañ
loolu ñuy def ci daara yëpp xiiw la te xiiw yi ci seen bopp laay dellu dafa am compte boo xam ne ku ko ubbi nar naa dimbale ñëpp te lii compte la boo xam ne moo ëpp doole compte yëpp compte bancaire ba la nga ubbi mën nga xëy nga ñëw ñun fekkoo fa dara mën nañ falsifié yi nga ñëw doo fekke dara mais compte bi ci yàlla la jëm ba junnee at téeméeri junnee at boo demee dajeeg sa borom mu ne la mu ngi nii kon nag nañ góorgóorlu ci daara yi góorgóorlu ci diine yi góorgóorlu ci jàngale yi góorgóorlu ci yar bi ñu ngi ñaan jotaay bi nekk jotaay yiw yan na ko nekk jotaay yàlla di gërëm yan na ci bokk niñ fi teewee ren yan nañ ko teewee déwén di jaay Seydou Diop yàlla nangul ñu ko nangul ko bépp jullit dajee bii daal yàlla buñ ko suñu jeg dajee yan nañ fi dajee ay xati te dajee rek yàlla gërëm ko di jaay Seydou Diop képp ku fi teew ak ku fi def dara rek yal na la yàlla fulal loolu la nga dese ca la nga joxe fa nga ko jëlee la fa des yal na barke yal na baax yal na sekk ci sa loxo yàlla bu yàqu ci yow mukk jërë ngeen jëf bu ne yal nañ mokkal ñi jàng yal nañ xam yal nañ mokkal alquran yal nañ mokkal alquran yal nañ am xam-xam mokkal alquran nag mooy buntu xam-xam boo ko mokkalee rek sa buntu xam-xam mu béeku la soo jàngee rek mën ngay xam yal nañ mokkal yal nañ xam ndax borom xam-xam du doy xam-xam tey buñ sañoon dëkk bi ñëppay xam waaw jaayil jeex fi tàkk dëkk bu jaayil jeex rek nit ñi am jàmm ndax jaayil dafay yàq dëkk jaayil baaxut surtout dëkk bu mel nii dëkk bi jàng rek moo fi yell xama fi yell njub moo fi yell yal nañu ko yàlla defal njub gi fi borom bëgg daal yal na fi des yal na sotteeku ci suñu xol yi ñu jub aw yoon tegee siraatal mustaqim loolu rek moo ñuy dimbale te mooy suñu tagg fii mooy suñu tagg feneen leneen luñ tam du jub ñu ngi nax suñu bopp ñu ngi tardel suñu bopp ndax yoon woowu kat sëñ bi bëgg ko taawoo ñu ko kon nag jërë képp ko taxaw ci jubal nit ñi yal na la yàlla jubal yal na yàlla dimbale jàppale la gindi la suñu xol sedd na sa baay de xam naa ne lii bu ko fekkoon dana jooy ba presque ndax lii rek la bëggoon man mii de mën na maa waxuma mën na maa jur waaye maam la ci man waaye fàttaliku naa mu daan jël téere bi dem ci bay tam mu koy jàngal boobu màggal na nga xam ne xam-xam newul ci màgge xam-xam dañ koy sàkk loo xamut dama fexe xam du yàq dara ci diini bi bu xam-xam boo xam ne xam-xamu njabeer la wala xam-xam laay tàggale ak jullit yi boobu moom baaxul yal nañ ci yàlla musal xam-xamu nuuraani bii daal yal na fi des yal na fi sax yal na barke ñu sotteegu seen dënn yi yal na yàlla defal leen barke yal nañ dund yal nañ barke yal nañ dund yal nañ barke daara ji daal yal na fi ne ba ilaa yawmil qiyaamati yàlla bu mu fi jóg mukk bi jaay Seydou Diop sadaka jaari yàlla yoon bii yàlla bu mu dagg mukk dafa bokk ci sadaka jaari jàngale ndax tey fi mu ne nii boo ko woon ni nga formé ñu ngi jàngale bu jàngale ji wut ñu ngi jëriñoo seen xam-xam yoon boobu nag booy dund ak boo fi newut yëpp yoon bi du dañ mukk di dagg ci yow maanaam sadaka jaariya mooy yoon boo xam ne dafa continuer di dox rek du dagg mukk jàngale nag dara jiitu ci sadaka jaariya kon jërëjëf ñu laa ñaanal fan dana ñaanal wér dana ñaanal tal dana ñaanal jàmm yal na ko yàlla may mbooloo mi jërë ngeen jëf sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp képp ku fi teew rek yal na sa aajo fa loo bëgg yal nga ko am loo ragal yal na la ko yàlla dàqal ku ne la ngaa yëngatu yal na ci yàlla def barke di jaay Seydou Diop allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim ñu ngi balaa ñëpp nag jërëjëf